nee na iyaakum wa shirk fa inna shirka zulmun azim qaala allahu taala wa'budu llah wala tushriku bihi shay'a mbokk yi nee na mi ngi nuy wattuloo shirk mooy bokkaale yàlla mu ne maa ngi leen di wattuloo bokkaale yàlla wattu leen ko ndax bokkaale yàlla nee na mooy tooñ gi gën a rëy ci lu jaam di tooñ yàlla ci kaw suuf bokkaale yàlla mu ne buur bi subhanahu wa taala wax na ci alquran ni wa'budullah wala tushriku bi shay'a jaamu leen yàlla te bu leen ko bokkaale ak dara daan ne génnewu ma ci kenn nag daal di cité ka mu gën a fonk yonti yàlla muhammad ne ko la in ashrakta la yaxbatanna amaluka wala takunanna min alxaasirin ne ko gis nga yow yonent ak li ma la sopp ak li ma la defal ak fa ma la aj soo bokkaale woon yàlla ma dégraté la xoolal li yàlla defal yonent kenn mënul xam lu tax yàlla defal lii yonent bi kenn mënu ko justifier bindi jaam ñépp ne topp leen kii te ba mu koy defal loolu ganeegul jamono loolu ku mën a xam lu mu doon lu dul daf ko sopp rek defal ko ko bind ñépp ne leen topp leen kii ba pare topp gi mu nekk obligation ci ñun par force dañuy topp yonent bi ku ko toppul yàlla génne la ci boppam sallallahu alayhi wa sallam ànd ak loolu yëpp nee na ko lii ma sanctionné gaañ yi boo ko defoon ma sanctionné la wallahi xam ne yonent du ko def mais loolu jàngale la loolu day wane ñi koy def ne leen daa amul kenn ku tiim texte yi sekam yonent laa wax lii yéen kenn waxaalewu leen du caage ne yonent da koy def waaye wan nit ñi ne leen seen wurayaay bu mu tax ngeen yaakaar ne mukk mën ngeen a bokkaale yàlla am prox ndoll bu ngeen jaar yan ci yàlla musa nee na inna xaqiqata shirk an yatiya al insanu bi xilaalin wa amalin xassaha allahu taala bi daatihi al aliya wa jacalaha shacaaran lil ubudiyati li ahadin min annaasi aw shay'an min al ashyaai nee na melokaan yi yàlla moomale boppam ak jikkoom yu tedd yi ak jëfam yu rëy ya nga xam ne moom dong nga ko mën nee na nga jël ko mbubbale ko beneen jaam li yàlla moomale boppam ci melokaanam yu sax ya yàlla mooy dund te du dee yàlla moo fiy sax ba abadan yàlla mooy wërsëgal yàlla mooy dundal mooy deewal moo sàkk ak yeneeni melo yoo xam ne mënoo ko lim ak li mu def ci nit ñi bind asamaan ak suuf ak lépp lu aju ci diggante bi nee na yii jëf-jëfi borom bi la ak i melokaanam nga jël ci yii lenn tappal ko benn jaam ko loolu mooy bokkaale yàlla su ko defee nee na jaam bi war na sonn ci di wéetal yàlla ndax sunu borom daf ñu wax ci alquran ne wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu llah wajtanibu taaxut sunu borom nee na dama leen a sant ngeen jaamu yàlla te moytu taaxut lépp loo jëmmal sa kanam nay nit na ñàkk a nekk nit ba tax taloo jaamu yàlla loolu mooy sa taaxut yow mooy sa xërëm sunu borom nee na yonent yi jaar yépp lii la ñu doon ñëw di moytuloo jaam yi bu nu yaakaar ne kuy jullit rek mucc na ci bokkaale yàlla nit mën naa nekk jullit fekk xamul li xew du alal du melo du sant am na ñoo xam ne xamuñu li xew ku dëggu te xam li xew xam ne asamaan sii ak suuf sii xam ngeen du yëfu nit su ko defee nee na yooyu ñu waxoon ne ku ko tappal jaam bokkaale nga yàlla nee na nañu koy daw lu ñu mën sunu kemtulaay kàttan nee na xuloo bi amoon ci diggante yonent yi jiitu mësul nekk jéem a saxal ne yàlla moo fi nekk te moo sàkk mësul am nee na tawxiid bii ñu wax léegi min ladun nuuhin alayhi salaam ila nabiyina muhammad sallallahu alayhi wa sallam tawxiid bii mooy li jafe woon mooy nu wéetal yàlla ci jaamu ko mais wéetal ko ci moomeelam moom loolu gaa yi daawuñu ko sax di werante nee na werante wi daal mooy li yàlla wax ne yonente bi qul ya ahla alkitaabi taalaw ila kalimatin sawain baynana wa baynakum an la nacbuda illa allah wala nushrika bihi shay'a wala yattaxidu baaduna baadan arbaaban min duni illah fa in tawallaw fa qulu ishhadu bi anna muslimun
sunu borom ne yonent woo leen ci benn baat bopp yéen ñëpp ci yem nga doon jaam ñuy ay jaam ñëpp ay jaamu yàlla lañu wante dëgg kenn xamul nu nu yàlla sàkkee yàlla doo nga ko xam loolu jaam bi nangu ko mooy li am jaam bi ñàkk ko nangu itam mooy li am nañ ci bàyyi war xel